درجة الشيخ عبد العزيز من يدينا خليفة إمام شيخ سعد اللبيب ورم درجة الشيخ عبد العزيز من يدينا خليفة إمام شيخ سعد اللبيب ورم عبد العزيز بن خليفة إمام سعد سمام شيخ سعد وطيبي روحي بدي بأيلها وناوي القلب من نور بسملة درجة الشيخ عبد العزيز بن خليفة إمام سعد اللبيب ورمزان رحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu ngeen déggee loolu nga xamante ne ñu ngi jëm ci bis bu mag bis bu rëy di bisu laylatul hamdi wa shukri rabbil hamdi wa shukri bi nga xamante ne nii Cheikh na Cheikh Talib bi nga xamante ne mooy doomu Cheikh na Cheikh Saad moo ko doon taxawal feete Thiès Kaye doomu bi Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz wutu ko ci ba Cheikh Naam Aydara mi nga xamante ne tey moom mooy xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz di xalifa général Qadria macha allah ñu war ko amal le 6 le 7 le 8 ak le 9 février fan ca Nimjaat jàmm gën di Thiès Kaye ñu ci woo képp koo xamante ne rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah bàyyi wuñ murit tijaan xaadir laayeen rawatina sax suñu mbokk chrétien ñu ngi leen ciy woo ñun waa jamaatu nasr bi nga xamante ne ñoo féete fii ci Mauritanie ñu ngi koy waajal ànd ci suñu président Ismaïla Diop macha allah ak waa jamaa bi yëpp di waajal fan hôtel yi Thiès Kaye jàmm gën le 6 incha allah le 7 le 8 ak le 9 incha allah rabbi kon lii moo nekkoon annonce bi ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di gërëm di sant nag suñu sëriñ bu baax bu tedd bi soxna Aïchatou mi nga xamante ne mooy taawu Cheikh Naamo yaayom ju tedd ji di soxna Sali Sarr mi nga xamante ne moom mooy maman international nekkatul maman national macha allah di nekk ci biir këram gii di fi def annonce lan guddi maamam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bi nga xamante ne daf koo fonk bëgg ko ba yemale ko kenn kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di gërëm borom gërëm Cheikh na Cheikh Saad bi nga xamante ne Cheikh Amadou Fadel bi nga xamante ne mooy doomu Cheikh Saad Bambari di ko ñaanal yàlla guddal fan wéral cëram kon waa Sénégal waa Mauritanie ñu ngi doon fekk seen incha allah le 6 le 7 le 8 le 9 incha allah rabbi أتانا ذكر وبالدعاء قد أتانا الأمر يولا وياك شيخ الإسلام خليفة إمام سعد اللبيب ورمزان عزيز سعد أبي لله تعالى الحمد تاريخ شيخنا أبو المامون وأمن الأمين ذي الأمام مامو شيخ الإسلام دم شيخ طالب ويا خوز الورى من بطن أم البرس في ليلة الأحد من شعب النجس في ساعة سابقة مباركة في تلك الليلة نال البركة مولو من بنين دقيلون xew xew bu mag di laylatul hamdi wa shukru li rabbil hamdi wa shukru ñu koy defee fan Thiès jàmm gën kër Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz le 7 le 8 le 9 di ci woo mboolem jullit képp ku naan ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci bis boobu jërë ngeen jëf